mbokk yi des waat di leen nuyu di leen ziara di leen ndokkeel di leen jaajëfal fii ci Louga FM Boubacar Sy moo ne ci technique bi fekkoog Ndiaga Gueye tabarakallahu di leen nuyu di leen ziara mu ne tabarakallahu njëkk ngay dee ndax dee moom buy ñëw lu dul mbetteel te nag boo xoolee ci yonti yàlla Suleymaan Ndiaga yonti yàlla Suleymaan amoon na xam-xam ba egg na ci picc lu mu wax mu xam ko xorondoom lépp lu mu wax mu xam ko lépp la doomu aadama di wax mu xam ko mais xoolal ni mu faatoo Suleymaan tabarakallahu yàlla tàggataloon na ko ngelaw li buy tukki ci lay yéeg mu nekk avion tàggal ko jinne yi lépp lu muy liggéeyloo ñu liggéey ko lu muy yónnee mu ñëw waaye Suleymaan fan la mujj Suleymaan bu doon léegi di naan toolu àllarba woote na ko jinne yi ca kalaak ca ndëngu rek te ca kel géeg tabarakallahu nga nag yëpp ñëw di liggéey rek tabarakallahu ndekete Suleymaan génn na àdduna bu yàgg te jinne yi xamuñu ci dara waaw du Suleymaan moo doon boroom xam-xam du jinne yi ñoo doon jaay la xam-xam waaye yàlla lu mu yónniwul nit yónniwul malaayika yónniwul bàyyi max la yónni max ñëw lekk li nga xam ne tabarakallahu mooy yet bi mu yoroon Suleymaan daanu jinne yi ne Suleymaan faatu ana xam-xam ba mu leen di liggéeyloo ku ko ne woon du gaa yi bay du ngeek moo tax sang bu tedd bi radiyallahu taala anhu ñu ngi nuyu suñu yaay ko ñaanal suñu jarbaat Aysa tabarakallahu sama xuloowaale ak ragal ko tabarakallahu soxna Nogay Njaay abu Nogay Fall tabarakallahu ngaan ak Mbay Babacar sama turandoo ñu ngi leen di ziar ci kër ga tabarakallahu faatoo ñu ñëpp Habib ak ragal ko waaw su ko defee tabarakallahu mbokk jullit yi nu moytandiku li sëriñ bi wax kër yu bari tas na famille bu bari tas na mbooloo mu bari tas na lu ko tas mooy ñàkk waxante dëgg mooy baatu rambaaj ba mu indi woon ak baatu naafiq dama ne ku réer yaa réer waaye billahi mag ñi réeraluñ di ndax su fekkee ne da nga woor ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala fanweeri fan la la war mooy gën a góorgóorlu ci sa jaamu yàlla mu ne nag bu leen nekk ci ñi nga xam ne tabarakallahu dañuy béw dee leen julli joxe aw ñam di def jàmm nit ki bu ñëwee attaqué la nga dellu ci aaya ba la yàlla wax ne buñ ñëwee xupp la bëgg a xeex yow ne leen man jàmm rek mooy sama tabarakallahu gànnaay wala tabarakallahu di ñaan mbokk yi ñu may ma tuuti rek ñu ubbi leen antenne bi bu ñu ñëwee ne la yow reykatu nit nga wala yow kat toojkat nga su boobee ngeen leen man day jàmm rek laay sama guddi jàmm rek ngeen góorgóorlu ba bu leen bokk ci ñi beew
Firawna lu ko alak bew Haman lu ko alak bew Hitler lu ko alak bew buur yi Kanaan yi Firawna yi waaye itam nu bañ a naagu nu bañ a nekk koo xam ne tabaarakallaahu dañuy jàppe suñu bopp fu nu nekk noo fa gën fu ñu toog ñoo war a wax fu ñu jiite noo war a jiite su boobaa tabaarakallaahu génn nga li nga xam ne mooy teraangal islaam waaye itam génn nga li nga xam ne mooy col gi lislaam su ko defee nag nu fonk nag sunu sëriñ si fonk leen jox leen cër suñ ne baatu sëriñ mooy rek kilifa gi ci kër gi sa baay bi ci kër gi mooy premier kilifa koo def kilifa te du sa baay perte nga koo dimbali ku dul sa baay perte nga koo jàppale ku dul sa baay perte nga moo tax tabaarakallaahu ndaw yu bari mun ñoo dem ndaw yu bari li leen daaneel mooy dañoo deful seen baay kilifa foofu leen toll Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu ne nag bu leen sulli ayib nit ñi bàyyi seen ayib allahu akbar allahu akbar allahu akbar foo toll yaa ngi wax ayib bi doomu aadama foo toll yaa ngi sulli mbuut doomu aadama yàlla ne la ñëwal rek bis ngi ñëw su boobaa tabarakallahu di nga am ak ñeneen xam naa tabarakallahu dañuy bàyyi suñ technicien Boubacar bu fekkee ne am na ku ne ci ligne bi mu dugg 33 967 43 00 salaamaaleykum ku baax ko kan la Pape ñu ngi ziar waay ana waa kër gi waaw dëgg la allahuma amin allahuma amin allahuma amin allahuma amin wallaay waaw cey dëgg la war na dëgg de dëgg la dañ ko dégg incha allah amin soxna Maguette Ndiaye amin xam nga moo tax Serigne Touba ne la koo yilif koo jox kilifteef koo joxu mbaax koo joxu yiw bàyyi sa waajur duumoo yaa qawmi alal buruur lil walideeni jumlatan tool xam naa ci bayit boobu la ñuy jeexe ndax ginnaaw soo moom xam naa ne mooy gën tàng tabarakallahu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na yow miy koor weeru koor wi ne ci koor gi bala nga baax kenn baaxal ci sa baay bu bakka dama ne li tax ndaw ñi xam nga lu tax tabarakallahu duñ dem fenn mooy tabarakallahu ñàkk a fonk seen waajur yi
ñàkk a fonk seen waajur yi ñàkk a fonk seen waajur yi tabaarakalla alu salaamaaleykum ku baax koo kan la ku baax koo kan la waaw sant yàlla bu baax dëgg la dëgg la waa si sa wàll si sa wàll si sa wàll allahuma amin allahuma amin allahuma amin dëgg la def nga lu rafet def nga lu rafet jërëjëf dama ne ndaw ñi li tax xam naa dinañ ci ñëw beneen émission jagleel ko directement li leen tardeel mooy fonk ñàkk fonk seen waajur yi gis nga ndey moo ëmb juróom-ñeenti weer fukkeel ba xaw koo gaañ mais boo ko jiitelee bàyyi rek coono dal te ndaw yu bari loolu moo leen daaneel salaamaaleykum kooku Baye Dame Njaga de ngi jeexoo ci studio bi Njaga Gueye mi ngi jeexoo ci studio bi de waaw mi ngi de dama leen di namm nag même bu ma ñëw rajo yàlla xam ne même internet bi noonu laa leen sonné la Boubacar ndeysaan waaw moom yàgg na koo dégg dëgg la dëgg la ndeysaan dëgg la dëgg la ñu lay delloo ziar baax a baax Boubacar day fi nekk aha dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la dégg naa ci Serif Ba Aydara ci Ngumba Ngeewul dëgg la allahu akbar dëgg la dëgg la dëgg la alhamdulillah allahuma amin allahuma amin wallaay ndeysaan tey dëgg la waaw ndeysaan tegul fenn ndeysaan dëgg la waaye gis nga sa yaay mais gis nga sa papa waaye mais dama ne gis nga sa papa ndeysaan ndeysaan dëgg la dëgg la mais loolu sant yàlla la dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la waaw moo tax ma dëgg la dëgg la ah c'est man de dama ne la baytu Serigne Touba ah Serigne Ba nee na Serigne Ba ah dëgg la ku fonkul sa baay doo am barke waaw
yaa ngi koy wax ci ñoom ñeme woo ko sax toog taxaw ci man di wax sama yaay wala sama papa la ndeysaan dëgg la dama leen a bëggoon ba ñëpp xam ne dama leen bëggoon dëgg la biñ ma dëddoo tamit dama wéet waaye tamit réewul maa ngi sukkandiku ndeysaan ñaan ngeen ma doon ñaanal dëgg la lépp loo xam ne maa ngi koy man ci leen saraxel maa ngi nekk muy lu am solo saraxel ci lépp dëgg la lu ñu gënoon bëgg maa ngi nekk ci taxaw bu baax a baax xam nga sëriñ ba ay dara def ne ku ma jox ñaar téeméer maanaam ku jox sa baay ñaar téeméer jox ma junni daa koy lekk te du ma la gërëm nee na ku bàyyi sa papa sol caay ju xotte nga jox ma jasineer daa koy sol du ma la gërëm ndax ma la gërëmee barke bi du ñëw xam nga sa waajur loolu ngay wax nii gis nga man mii di wax ak yow sama papa lañ ma tuddi kon tabaarakallaahu kon loolu doy na sant yàlla loo sang man moom ragaluma dara wallaay ndeysaan maa ngi sukkandiku ci ñaan yi ma bàyyi wallaay maa ngi góorgóorlu ci li ma nekk métier bi ma am maa ngi ciy góorgóorlu dëgg la tey lu ma am baax na lu ma amul it maa ngi xaar yàlla ndeysaan li nga xam ne si mooy maye day joxe dina ma ko may xanaa dëgg la maa ngi ci waaree nag maa ngi ci waaree bu dégg ba dégg maa ngi ci waaree ndeysaan amin ñoo ngi lay ziar baax a baax ñu delloo ziar sama jëwriñ jooju nga xam ne bii muy sa njaga gi xam na ci dara moom lii may wax nii du fen du dara man du ma firé du ma firé non ni du ma wax naka sudul noonu wallaay moo nekk ci man moom laay wax dëgg la parce que lu may ragal kenn lu may raayal ginnaaw kenn du ma raayal kenn ginnaaw dëgg la kenn yàlla nuyu na la te nuyu la dëgg la ci am alal beeg yooyu yëpp man xooluma loolu ndeysaan ma xool mooy sama dignité ak sama personnalité dëgg la sama ngor du ma ko jaay ngir xaalis dëgg la jaajëf nekkal ci jàmm baax jërëjëf waa Touba Mirina waa Bari Jàmm xuma ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar baax di leen ndokkeel mbokk yi yenaa la ndaw ñi la leen tardel mooy amuñu barke baay amuñu ñaanu yaay ñu jaay jëppi ni leen 33 967 43 00 ci ngeen mën a dugg mais portable bi kenn mënu ci dugg 33 967 43 00 ñi ñaan ñi woote ci portable bi ñu woote ci 33 967 43 00 allo salaamaaleykum allo waaw allo sëñ Babacar Ndiaye loo sama sang ko kan la sama taalibe Ablaye Diop garage Touba sama ñaari taalibe ana buuba booba dee ngi lay dégg waaye njaga dee ngi jeexoo rek jaga waaw jaga borom baax la ah léegi de du sa morom jaga borom baax la waaw kooku champion la aha keroog maa ngi jaar foofu di la laaj kon fan yii rek bëriwuma kon de xam naa waaw surul heure yi ñuy ndogu de xam naa ni non avant koor yi ci baraxlu bi la kay waaw ah sant yàlla ba maa xala yorul crédit bu mat ba pare nekk fi di wooti bàyyi ko rek xanaa xamoon na rawaani buuba yi moo la jàpp 33 967 43 00 Louga FM 88.7 moo tax ci baytu Serigne Touba bi ñu toll mu wax ci waajur day delloo rek ci borom bi tabaraka wa taala baatu asbillahi rajim bismillahi rahmani rahim wa qaada rabbuka la taabudu illa iyahu wa bil walidayni ihsanan ihsan booboo jafe salaamaaleykum mbokk mi allo loo sama sang ko kan la yaas ñu ngi lay ziar waaye ana waa siwal ñu ngi nuyu imam ñu nuyu soxna si bu baax a baax dëgg la ndeysaan daam di Touba Mirina déedéet dëgg la waaw dëgg la de dëgg la
wallaay ndeysaan kon nag nit ñi nañu bàyyi riir dëgg la te riir gi ëpp na trop wallaay ndeysaan li mu wax ni nga dem sëñ bi ñaan la junni waaw sa yaay ñaan la ñaar téeméer sa papa ñaan la ñaar téeméer nga waat ni yoroo ko baay bi sax doom lañ koy fàtte sax nga dem ni sëñ baa nga ci pénc ma ma nga ci pénc ma nga dem raam jox ko junni ndeysaan nga ne ñun dañ ci am yàlla da ngay nax sa bopp rek wallahi wallahi kon nag nit ñi nañuy yeewu ndeysaan te sëriñ si ñi ma ko sañ wax ñoo yee taalibe yi dëgg la ñi ma ko ñemee wax ñu gën a yeewaat taalibe yi dëgg la ndax nit réer na waaye nit ñi bu réeree da nga koy jindi ñu ko war ni ko nii la dëgg la waaye bul topp sa intérêt dëgg la kon loolu waajur di wax génn léegi turu daam moom ndeysaan daam ngay tubaab mi ne sama xarit bu baax kàddu yu rafet na macha allah dëgg la ndax yàlla rek lañ moo fi ne kenn du ku dul yàlla dëgg la yàlla rek lañ yaakaar nag allahu akbar kon nag nit ñi nañu delluwaat ci bopp ci yàlla dëgg la seen waajur yi fan lay war a teg dëgg la waaye képp ku soloon tey say waajur ndeysaan doo dem fenn ah mi ngoog de lépp lu waajur maanaam sëñ bala laa ñaanal mënu dëgg sa ñaari waajur la ñaanal ba pare dëgg la bu sa ñaanal sa ñaari waajur ñaar lu bala ñaanal day yomb dëgg la waaye lu la sëñ ba ñaanal ñaanal ci sa waajur gërëm la doo dem dëgg la kon nag ñu ngi daal wax ak yéen ci koor bi jërëjëf ñu ngi jégalu ci kàddu yi jërëjëf suñu goro bu dëggee rek nañ xam ne ci man la waaye bu jubee nañ xam ne ci yàlla la jërëjëf suñu goro waaye lu baax rek nag moo la tax a jóg ndeysaan kon nag jërëjëf ñu ngi def ñëpp di leen di yor ci rajo bi bu baax a baax ndeysaan ndeysaan rawatina yow Mbaye Ndiaye moomu dëgg la maanaam émission yi day war di am solo lool wal wallaay ndeysaan kon ñu ngi jégalu ci kàddu jërëjëf ñu fekk ñëpp rek jërë ngeen jëf ah jërëjëf jërëjëf sunu goro di suñu xarit suñu njaatige yaa sekk di nijaay ci maam daba sama soxna tabarakallahu ñu koy nuyu bu baax a baax nuyu imam Issa ñoom Baye Modou Ngoya tabarakallahu dëkk ba ñëpp si wàll moom wax dëgg yàlla moom bokk na ci dëkk yi mag fonk lool wax dëgg yàlla bu fa demee ñoom ñëpp dañu may jox cër ndeysaan si wàll nag mi ngi ci sowu Ngumba Ngeewul moom Mbadiar xam naa ci 5 kilomètres rek lay toll moom daara xara ñu dend ak guy mbay bokk ci lii ak la demal ni ko yaa sekk waxee loolu rek moo di dëgg waaye itam léeg-léeg nga gis koo xam ne bu amoon fukki dërëm fukki yëpp mën na ko jox ndeyam wàcc baayam wala jàpp ne ne wuru defal baayam xanaa xamoo yow yàlla ci sa alal lay tibb di jox sa baay te doo ko yëg am na ñoo xam ne waajur yi jigéen dañ leen a nax ndax jigéen bu ne tabaarakallaahu war nga xool sa diggante say doom ba tey génnuma baytu Serigne Touba bi ndax seen warugar seen diggante seen bàyyi ñan koy def mais léegi doy na waar danañ ci def émission spéciale invité benn jigéen allo salaamaaleykum allo waaw kooku réseau bi moo xaw a sant ndaw mbokk ci li mbokk taalibe yi Serigne Touba radiyallahu anhu ne allo salaamaaleykum Seydina Omar ziar naa la ama développé naka njaboot gi mata watu leen ari kàlla waaye koor gi day ngi nii rek ñeme ko lool waaw Ablaye xam na coupé la def daa xiif coupé ñi ngi sant baax moom Moustapha Diop ñooyem borom maaka mi waaw ca Kaaru Tuba ndeysaan dëgg la ndeysaan ndeysaan wallaay non moo baax rek ndeysaan
wax na dëgg di ndeysaan ndeysaan wallahi ndeysaan ndeysaan wallahi xaqan ah ndawi léegi de ba xamu ci lool bàyyi kay moom ndeysaan wallahi xëy de léegi bàyyi de ñu estati lañ gën a mën waaw waaw ndeysaan kon nag Seydina Omar Sow développé soppe Seydina Mohamed ñu ngi koy nuyu di ko ziare di ko ndokkeel di ko jaajëfal ñu ngi nii suñ Baye Gora Mbodj nekk ci yàddu Baye Gora xam naa ndeysaan bëgg na dugg waaye ci yaa ngi mën a duggee tabarakallahu ci 33 967 43 00 kon tabarakallahu sunu Baye Gora bëgg nañ la jël waaye 33 967 43 00 bi nga mën a duggee ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkal di nuyu waa yàddu di tabarakallahu mbokk ci Mor Mbodj njabootam mu nekk ci samay loxo tabarakallahu salaamaaleykum allo waaw ku baax koo kan la ñu ngi ziar de ñu ngi delloo ziar kilifa gi màggal naa la Babacar Ndiaye ku baax koo kan la Sadibou Sow Sadibou Sow ñu ngi lay ziar Ndiaye fan ngay wootee Baye Sadibou di màggal auditeurs yi fi jaar dëgg la dëgg la ci kaw turu Omar Sow ndeysaan ndeysaan waaw Thierno Chérif ñu ngi koy ziar nag avant 33 dëgg la ak sa collègue boobu toog foofu muy Ndiaga Gueye ndeysaan ndeysaan borom baax la na ngeen lu baal ak nag ci koor gi yàlla nañu yàlla boole baal kilifa gi demaat dab léegi émission bi rek moo toog rek ngeen di waxtaan xaw ma lan moo man ne naa tànn rek sama nuyoo laaj ba xam waaw mujj jamono waaw yàq mbon yi si nekk ñi ngi tolloo ci dem ba sa waajur bu góor nga koy jënd keneen waaw yor ci baytu sëñ waaw xam nga suñu borom moom amul kenn ku mu may def lay dénk rek am lu la yàlla dénk nag ci kàttanam ak mbaaxam nga yor ay waajur ndeysaan lan moo jiitu woon avant sëriñ wala avant leneen lan moo jiitu woon xanaa ndey boo yaay waaw boo mënul kay moom mu ñoo la yor bis boo mënatul tam dañ la koy delloo mooy kenn ku ñaar juddoo te kenn mënta yóbbu bàyyi keneen kër ndeysaan benn cër bu ñaar bokk te kenn du yóbbu bàyyi morom ma léegi nag suñu borom defal la ay xéewal nga war leen a taawwaat nelew guddi yi jooy guddi yi ñàkkub sagu guddi gi ndeysaan lépp ñu boole ko talare ko di la ci dimbali ba yàlla may nag man abal ak wér nga xëy yëkkati sa alal di ko bàkkoo feneen wala di ko baaxee feneen wala di ko mën-mëne feneen wala di ko ngistaloo feneen ndeysaan te baaya nga rafle yaaya nga xiif jigéen ba topp ci yow wala jarbaat ba sëg ci yow dañoo lompoñ ba sant si ndeysaan te nga yëkkati di leen jox te ku la ci laaj nga ne ko dégg ko fay jiitu te yéene ji am na si waaye jiitu nga ko fi mi ngoog de te ka des gannaaw jiituwut bokk kon yaa ngay naq di ko jox kon kay lu waral loolu jox sa gel sukkar score te joxo sa bàyyi sukkar score bu yàlla na yeex bu bàyyi duddoo ëllëg wàcc benn fas wala wàcc benn mbaam wala wàcc ñaari béy ci këram ngeen daal di gaaw te jiiroo nga bëgg cee am loo ëpp ndax defaloon nga bàyyi yow gannaaw ak di ko estati ndax léegi ka ngay dem di yëkkati alal di ko jox ndax desub tudd ba kooku jëndi woon na xar tudd na wala déedéet yaay sax dañ ko solo loon ndax ki ngay jox yaay ki ngay jox ndax da ngay jooy guddi jógoon na ñëw boot la wala nappal la déedéet nanu delluwaat suñu xel yi te yaraat suñu jikko yi te xoolaat moytu xew-xew yi am moytu gis-gis yi am Allahu akbar sëñ Baye dafa am lu ma jaaxal tuuti muy lan ak suna jeex na laaj yow mi borom téere bi boo paree nga leer lal ma ko waaw bismillah bu dee lu ay baax ay tant laa romb ay tant waaw
ñu fay tudd yàlla ak yonentam ak sëriñ yu baax yi da ngay gis ku solu ba rafet ñëw def fa téeméer wala def fa ñaar fukk ñu wëlbati ko fale yeew fale si yeeg ak caam-caam yi commencé yootu seen dóorukaay yooyu ñu naan ay ndëndëki sabar ka joxe woon téeméer ba nga ñëw fekk ko fa mu yëkkati amuloo 100 000 francs ne leen maa leen ko jàppale yàlla taxul may laaj nag léegi kooku ndax kooku dafa war bu muy dëddoo xanaa dañ ko war a tëggal dënd waaye waruñu koo tàntal baax di ko tuddal yàlla fecckat boo gis bu dee bëggul ku ko feccal ndax fa ñu woote yàlla nangu mu faa teewal la mu war a teew fa ñu woote seytaan mu dem teew fa lee ndax kooku bu wol bu ci ko nag seytaane moom da ko suuli doy na waar de moom daal fecckat boo gis muy fecc bu dee bëggul ñu feccal ko nañu seetaan suñu joxe ni ñuy seetaan am na ñoo xam ne ñu bu ñuy jox dañuy ñëpp ndeysaan dugal ko sa loxo te doo ko yëpp allahu akbar jërëjëf maa ngi siyaar sama papa Malick Sarr ci kattanu yàlla jërëjëf kon nag fii laa di tàggoo émission bi jeex na tàkk incha allah am naa ñu ngi sant mboolem autrice yi di gërëm itam ñi fi woote yëpp di ziar itam sama njaboot sunu baay góor gi Njaay ñu ngi koy ziar di nuyu itam waa kër gi yëpp ñoom Nogoy tabarakallahu ñoom Ibrahima suñu rakk fàttali itam maam Dieng ñoom ak Ndey Ndaw Ami Njaay fàttali itam baax a baax itam maam Khady ñàkk solo baay maa ngi koy ziar bu baax a baax di nuyu soxna Soda Njaay maam Daba maam jaari ñaanal soxna Maguette yal na yàlla yokk leeram di ziar itam xale yi ci biir kër gi yëpp commencé ko ci Papa Ndiaye seen mag yàlla defal jàmm ànd ak jàmm laaxira yaay Ndey Fall yaay Fatou ñu leen di ziar bu baax Fatou Babacar ak waa këram yëpp ndax ak jigéen yëpp lépp luy jàmm yàlla yàlla na nu yomb lépp lu yàlla mooy yàlla na nu jafe bi jaay seen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf Boubacar Sy bàyyi programme ci kanam tuuti nag Ndiaga Gueye dina ñëw ci émission bi mu leen baaxoo def maa xamul nag nu muy def nag mi ngi jeexoo ren jërë ngeen jëf